fexe ba gën a leeral ak yaatal njàngaleem ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim rawatina lu jëm ci am mbindam loolu nag bokk ci bëgg-bëgg yi nga xamante ne bii Serigne Mountakha Mbacké am na ko ci liggéey bi nga xamante ne bii mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim lu ni mel nag gannaaw bi mu ko dénkee Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké mu def ci taxawaay bu am solo taxawal kuréel gu am solo goo xamante ne bii kenn ku ci nekk boroom xam-xam la waaye am yéene lool ci liggéeyal Serigne Touba kuréel googu nag gannaaw bi ñu ko taxawalee ñu am ay xalaat yu am solo bokk na ci gën a yaatal njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim ci ay fànn yu wuute rawatina lu ci mel ne ay documentaire waaye liggéey bu ni mel nag kenn mënu koo taxawal te jëloo matuwaay yi nga xamante ne bii war nga koo jël rawatina lu jëm ci ay jumtuwaay Serigne Mame Bara Mbacké moom Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Aziz moom Cheikh Modou Lamine Bara am taxawaay bu am solo boo xamante ne bii def na ko ci jéego yu ni mel muy ay jumtuwaay yoo xam ne daañu ko mën a tàmbalee liggéey boobu ñu sumbal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké ba tax na Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoom la sumbandoo liggéey bi rafetlu lool jëf ji nga xamante ne bii Serigne Mame Bara jëf na ko ci turu Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou muy kàddu yoo xam ne kàddu yi sant rekk la ak ngërëm ci jëf ji nga xam ne Serigne Mame Bara Mbacké def na ko ca jëfe ndigal li yàlla waxoon na ngeen njëkkante jëm ci yiw moom ca njëkkante googe jëm ci yiw moom la def ndax liggéey bi nga xam ne daf koo sumb ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mu jëm ci liggéey boo xam ne ngir gën a xamle sëriñ bi ngir ñu gën cee mën a jariñu muy liggéey bi nga xam ne mag ñi liggéeyoon nañ ko ci dunduk sëriñ bi ci am njàngaleem muy ay mbind mu bëgg lépp ñu dajale ko fexe ba génne ko ci génnin woo xam ne àdduna bépp danañ ci mën a jariñu yóbbu ko ci làkk yu wuute ba noppi boole ci ay filmu documentaire yoo xam ne nit ki day dégg di gis loolee rek ngir xam ne li nga xam ne sëriñ Mouhamadou Mountakha waxoon na ko ne sëriñ bi warees na koo xamle loolee moom ca loolee la duggal liggéey bii mu doon liggéey boo xam ne sëriñ Mouhamadou Mountakha da ko rafetlu joxe ci ndigal mu fas yéene ko nag bokk kook taalibe yëpp ànd kook ñoom képp koo xam ne yéene ngaa liggéeyal Serigne Touba ci li mu gënoon a fonk muy tasaareel ko liggéeyam bi tasaareel ko wooteem bi mu boole la ci bam ko defee nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ci njëkk a jiital ànd kook ñoom mu doon loo xam ne da ko tàmbalee ci ñoom waaye ñëpp a ko bokk ñooñee nag ba yàlla dogalee ñu daje fii ci këram tàmbali fi liggéey bi dañoo xalaatoon ne liggéey bu demee nii day war naa am barab boo xam ne fokk fa lay nekk mu am secrétariat permanent boo xam ne lépp lu aju ci liggéey bi ñoom dañ koy def ca loolee mënta ñàkk ay jumtukaay loolee bañ ko waxee moom mi mu fas yéene woon ne lépp lañ ca war a def dana ci tàmbali lam ca man ba ku ko ci fekk ko ca saasa Serigne Mame Bara miy jóg sasoo ne moom day ordinateur ba nga xam ne danañ ko liggéeyee ak imprimante ba nga xam ne moom la ñuy war a tàmbalee liggéey bi fas na ko yéene sasoo loolee nag muy lu rafet a rafet loo xam ne day wane positif ak wane bëgg a bokk ci liggéey bi nga xam ne nit tawfiq mooy tax bokk ci ndax liggéey Serigne Touba moom buñ ko xësee yëkkati moom moo ko ñaanoon lépp luñ tàmbali ngir man yàlla na nga ko mottali kon luñ tàmbali ngir moom dana mat kon ku ci dugal sa loxo tawfiqul suñ borom la suñ Mame Bara nag lam waxoon ba mu ñëwee lim indi weesu na lam waxoon fuuf ndax ordinateur la waxoon ak imprimante waaye yaakaar naa ne liñ gis fii weesu na loolu mooy wane ak xëram ak bëgg lu baax mu mel ne nag loolu kon ab junj la ci mbooleem koo xam ne taalibe nga bëgg a jàpp ci liggéeyub Serigne Touba bi muy lu jëm ci tasaare ab liggéeyam tasaare am njàngaleem ñu jariñ ci ak dundam aw yoon la wane kon sëriñ bi dafa woote sëñ Mame Bara bokk ci ñi njëkk a jóg wuy si ko ca woote boobee ak mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la ko àndal ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñëpp biñ déggee
wax ji ñun ñëpp dañoo am ak cawarte lool ak pëstéef lool ci bokk ci liggéey bi loolee nag kon sëñ bi mi ngi sant sëñ maam Baara cant koo xam ne cant gu rëy la di ko seedeel ñëpp. bu ma santee bokk yi bu baax a baax ak sama bokki taalibe yëpp ci yéene ji ñu am ci liggéeyal sëriñ bi ak nangu gi yàlla na sëñ bi boole gàttandu ba li mu bëgg ñu liggéeyal ko ñu defee ko ni mu ko bëggee ci gannaaw ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak yéene jure jëm ci am ci liggéeyal xam-xam te soññ ñu ci liggéey bii ma ànd ko kuréel bii ànd ko samay bokk ak taalibe yëpp jëf ji ci sëñ Maam Baara def day lu rëy rëy ci noonu bett na ma waaye bettu ma bett na ma ndax li mu waxoon defe na lu ko ëpp waaye jëf ju baax yi du ma bett ci moom ndax loolu laa xamoon ci moom kon nag maa ngi koy seereel taalibe yëpp keroog bi ma ñu waxee ne sëñ bi joxe na ndigal kër sëñ Touba ga ca héliport nañ ñu fa jox barab boo xam ne dañ koy jàppe bureau liggéeykat yi dem sanc ko man faa toog dafa liggéey li jëm ci téere bi nga xam ne moom dañ koy jagoo féetewu foofa loola nag am na yum laaj ci ay jumtuwaay yoo xam ne ku toog ci bureau di ci liggéey mënoo koo ñàkk yooyu dama ne woon lépp man la war ndax lu ma jaayante woon ak sëriñ bi la waaye moom mi mu daal di jóg ne loolu moom bàyyi moom féetewoo ko waaye lañ ko la waxoon sax ne moom la cee def na lu ko ëpp fuuf loolu moo tax ma ne ko bett nga ma waaye bettoo ma loolu nag sëñ Tuubaa mi tax mu di ko def sëñ moom ñi mu wut bor dafa am pay kon nag sëñ baa ngoog yaa ngoog rek nañ ci rafet njort bu baax. sëriñ Abdou Samad Mbacke gannaaw ndigal li nga xamante ni bii jot na ko ci sëriñ Mountakha Mbacke ba taxawal kuréel gi fas nañu yéene dox ay jéego yu am solo ci yaatal ak leeral njàngaleem sëriñ Touba Cheikhoul Khadim moo xam muy ay mbindam ci ay fànn yu wuute ba tax na itam ñi ngi ciy tàllal loxo mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo di taalibe yi rawatina ñi bëgg a liggéeyal sëriñ Touba ci fànn gu ni mel.